asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma juróom-benni fan ci Dul Qa'da mooy weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak juróom-benn ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-benni fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan ak njub ak ragal yàlla akuk fegu akuk doylu allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal ifafa wal ghina allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal ifafa wal ghina xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na watandiku leen sawara donte ci saraxelu néew la ba toll ne xaru tàndarma ku amul xaru tàndarma kon na ko def ci wax ab baat bu teey xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqu naara walaw bi shiqqati tamratin fa man lam yajid shiqqata tamratin fa bi kalimatin tayibatin rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin